billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu waa Daaru Xudoos Saloum ñu leen di nuyu di leen ziare comme niñ ko daan defee ci yeneen année yu passé rek tey ji ñu ngi fii si Daaru Xudoos dëkku Cheikh Alaaji Yaasin Cheikh Bamba Yaasin Dial di fi amal màggalu 30 décembre gi ñu amal Cheikh Alaaji Yaasin di ko amal ànd ceeg Akasa TV BM ak Daaru Salaam Wanar TV ak sama naataango bi Sëñ Xaadim Cissé moom itam ñu koy ziare bu baax di leen dëgtal mboolem li nga xam ne moo fi war a am li ko dalee ci 8h maa gi ba nga xam ne ni suba si 8h incha allah ñu ngi ciy ànd ak waa Akasa TV sama xarit ni mooy tamit Sëñ Xaadim maa ngi lay ziare bu baax di la dalal fii ci Daaru Xudoos di la laaj tey noo taxawee ci bis bi ak noo ko gisee. incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Abdou Khadir ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaar ñu ngi fii Daaru Xudoos ànd see sunu télé ci poos muy Daaru Salaam Wanar TV ak Akasa TV télé ci poos képp koo xam ne bëgg naa xam lépp loo xam ne luy rusi Daaru Xudoos la ruq yeeg ruq-ruqaan yi ne si biir kër gee kër sëriñ bi yëpp na topp Akasa TV ak Daaru Salaam Wanar TV incha allahu taala lépp loo xam ne na kii na rek sëñ Abdou Khadir moom xam naa dana ko génne Daaru Salaam Wanar TV moom macha allah ku ne xam ne niñ mel moom lu leer rek la ñuy def rawatina nag Akasa TV kon nag ñi fas yéene ànd ak ñoom nekk fii si Daaru Xudoos di commune di Kaymor di dëkk Cheikh Sidina Alioune Seck Cheikh Sidina Alioune Seck nag ku ko xam ku nekk xam ko ci njàmbaaru l'islam xam ko ci lépp loo xamante ni l'islam di jëmal l'islam ci kanam la ak lii samp l'islam dëkk bi nag moom ba mu koy defaree kii moo fi nekkoon sa Alhaji Yaasin Seck moo fi ne doomam ji ñuy wax xalifaam muy sëriñ Cheikh Bamba Dial Seck moom moo féetee fii ci Daaru Xudoos kon nag lépp loo xam ne rus na Daaru Xudoos insha allahu taala Akasa TV ak Daaru Salaam Wanar TV bi ngeen ko toppee da ngeen gis lépp wasalaamaaleykum sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay sant ba alhamdulilah doo fàttali li nga xam ne ni mooy ñi nga xam ne ñoo war a yëngal guddi gi ku si mel ni Cheikh Abdoulaye Diouf Cheikh Mor Cissé fii moo tamit dëkk ci dëkk bi ak Cheikh Aliou Seck ba si Wanar ak Ruqi Baye Fall xam naa tey di nga yëngal ñu bëri insha allahu taala moom kay nañ ñu topp rek bi ñu toppee mopp dana neex lool rawatina yow Cheikh Abdou Khadir kon nañ fas yéene ñëpp képp koo xam ne abonné woo na nga góorgóorlu Daaru Salaam Wanar TV boo duggee boo ko tàppee da nga gis seen lu ko nga topp ko fas yéene ànd ak seen audio seen vidéo rawatina na it Akasa TV insha allahu taala xam naa ruq-ruqaan yëpp nañ ñu topp rek bu soobee yàlla lépp dana leer kon na bismillah ñoo yëgee màggal waaw xanaa xel mu daal rek na ci am ndax Daaru Xudoos bu ñu footee bu ñu fàccewul du mën a neex ndax Daaru Xudoos kenn moomu ko daaru waa dëkk Cheikh Modou Moussa Mbacké la kon bu ñu ñëwee fekk fi Ahmadou Bamba nga xam ne si baati dafa baati ne ndax dara boo xam ne Bamba ko wootee mosuwaay aussi ku ne xam ne kenn war sa des loolaa tax ma ànd ak caatum Cheikh Yunus Seck mu Cheikh Abdou Khadir di caatu Sëñ Touba ilimaani murid yëpp addu agalaaxira àndama ak sama doom mi nga xam ne maa ngi ko si taw sama yàlla Cheikh Moutala moo nekk sama ndey jël moom laa ko tuddee tey nga xam ne sëy naa lu ko sëñ waaye mu ne sëy naa doolu ci rek mu ne ko Mouhamadou loolu nag aljasa bis moom dafa doy waar noonu Cheikh Ba waxee ko noonu la demee yaa ko ñëw ko mën nga am waaju ndax màggal moom ñaare laa gi jiite ko seen bopp bàyyi ko ñu ko defal ndax Serigne Touba rek moo màggal dem gi mu demoon ci géej gi bi muy dem di ko màggal ay yoon doog fi bay ko sa mun sa di màggal ko waaye Cheikh Bamba yi laa gis ñu màggal la baayam di ko màggal lu mat fukki at ak juróom-ñett daanaka wëlbati ko sëñ bi dem ñu continué màggal ga kon ñooñu laa gis Ahmadou Bamba daal moom nit la ko xam ne dafa yeewu dafa xàmmee ker ci guddi la xàmmee ker kon bis bi ku fi teew ku ne sa aajo war naa mën a faju te yaakaar nañ ko ci ñu ngi ko ñaar ñëpp na di ko ñaar soppeek taal bi yëpp yéen média bi nag maa ngi di ñaar tawfeex taysir comme ni ko Cheikh Mountakha di waxee rek ñun xamuñu woon tawfeex waaye tawfeex taysir boo gis ñu di ko wax lépp ñu ngi ko rek Cheikh Mountakha mu baax mi ba am réew ji neex ji nga xam ne ku ko bëgg dem àjjana kon nag bis bi képp ku fi toog yàlla na sa aajo faju ku fi bay ko te dem bul soxlaati dara lépp loo bëggoon yàlla na nga ko am loo fàtte woon a waxaay sa xol yàlla moom fàtte woon yàlla na faj aajo yëpp jërëgéen jëfati jërëgéen jëf noonu la bis bi daal doy na waar dafa ala dawme daal ndax waa Daaru Salaam a ngi fi waa Nioro nga fi fa tabarakallahu bokk ngaan na yaa nga fi rajo Kaffrine ñëpp a ngi fi média bi sama sët bu baax bi di su sox Mamadou Lamine sëñ Khadim fa tabarakallahu yow sëñ Salim Mbaye mi fa tabarakallahu Omar Ndaw Seck mi nga xam ne sunu doomu baay la Beraji Malick Oudjou aji Ali Bale surtout tafsir sëriñ bii rek kooku bu taxawee ci bis bi kon mu ngi fàttali démboon ca kër Mo Ali ak Taïba ndax maamam daan bay ko Taïba kër ma di Fra indi Taïba ji sëf sëñ Aliou kon su ñëwee di siiwal bi soo Cheikh Hadj Yacine fa tabarakallahu loolu daal na xel loolu jërë ngeen jëfati wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ne loola nag dara sababu ko lu dul da ngaa xam dong la nga war a def moo tax nga dikk toog ne su la neexoon nit nag nga toog ca kër ga ñu di la siyaare ngay nanguy addiya waaye xam li ngay war a def
xam ne ñoo ko war a bokk maag yow ak ñeneen waaye li nga ci man nag man de manuma ko moo tax ba maa ngi lay sant di la gërëm di la wax jërëjëfati amin na ñëpp tàllal te wax amin amin لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إلى في قريش إلى في رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي آتاهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس حسبي لنا علينا ربي هافية وهب لنا القصد في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كن فاتحة ولسالين من الخيرات يا الله واطلب بنا نهجر لنا وفينا صلى الله لنا الجن والشيطان يا الله وكمل كل ما ننهى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورب لنا كل شيء سهب وسيرا ويسرا كل شيء تسير يا الله طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله دمرا كل أحداء تضر بنا قبل وصول لنا يا الله تهبنا وقونا وكن لنا وهب لنا وسن ختام ربنا صلي على النبي وسلم واخلي به حاجة كل مسلم صلي على النبي وسلم واخلي به حاجة كل مسلم صلي على النبي وسلم واخلي به حاجة كل مسلم استجب دعوتي بما فاق سني بما فاق رب كل سنة يا من أجاب من استجاب أبلي إجاب في سنة داي أسأل الجلال يا متعالي يا خير والي أجب داي بركب رحمة